ñaanal rek lamb yi ci kanam yëpp dàq lii nii parce que ku ne xam na ne ñu ngi jub tabaski mais tey ñi àdduna yëpp wuy si nañ ko ku ne gis na parrain yi li ñu def c'est la première fois ma gis parrain bu indi li nga xamante ne mooy xar teg ko ci bis bi. arbitre bi la combat bi per mais xar mi kan la ko tegal. mais xar mi da ko tegal ñaari mbër yu mag yi. arbitre bi la combat bi per balo arbitre bi la ña nga départ nañu. diggante Bouba départ nañu Sokh bu ndaw ñoom ñaar ñi ngi lewtoo Sokh bu ndaw dagg na lewtoo bi di arrière Bouba ngi ne tekki di ko xool. waaw Bouba moo ngeem lu xonq li mais bu ñu jàppante mu jeex. bàyyi ko Malika ndeysaan avertissement day am wala arbitre la war na combat bi Sokh bu ndaw Bouba Sokh nga dox ci kawam Bouba ngi arrière mais na taxaw bëre. muy ñaari xale per na taxaw bëre. daga na lewtoo moom Sokh bu ndaw moom Bouba lu mu bëgg. daga na lewtoo bi ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi lewtoo Bouba lu mu bëgg. kii jóge ci victoire kii jóge ci défaite kan moo jógee ci victoire. Sokh bu ndaw jóge ci défaite diggante mag Talfa fii la woon ci arène nationale. waaw. Bouba bu bii mujj ndam la fi jëlee diggante mag la Dior bu école de lutte Balla Gaye. non Cheikh bu ndaw ma defe ni mi ngi bëre woon ak rakki Modou Lo ji. Petit Lo waaw. da koo daan daa daan Petit Lo ku daan Petit Lo. Sokh bu ndaw moo daan Petit Lo waaw. Talfa moo ko daan ndeysaan. ñoom ñaar ba tey ci biir géew bi di lewtoo waaye Bouba lay teg lewtoo bi xaw ma calcul la xaw ma tegtal la xaw ma lan la waaye yi ci biir géew bi ñoom ñaar Cheikh Fall ñu ngi lay siyaar di la bëggee ndeysaan Sokh bu ndaw Bouba Sokh bu ndaw bàyyi ko Pikine ci écurie Falaye Baldé ànd ak waa Pikine ñoom Sil Baldé ñoom Abdou Bakhoum ñoom Fallou Lokosu avertissement pour Bouba nee na ko bëre woo Sokh bu ndaw benn sum la war na combat bi per pala waaw ñoom ñaar voilà loolu mooy jeexal bëre bi topp ko bu génnee saako yi ñu avertir ko mais boo ko bëggee xaar. waaw du sotti. ndeysaan buñ dalantee mu jeex per Sokh bu ndaw moom lañ jàkkaar lool ngemboo ngemb lu vert li man combat bi li koy jeexal. waaw jàpp naa ne ci Cheikh bu ndaw lay war a jógee. jàpp nga ci lan la jigee ci Sokh bu ndaw la ko war a jógee liy jeexal combat bi. parce que Bouba lii ma gis muy bëre. waaw dalul sama kanam. waaye nag Sokh na def attention père ndax mu ngi bëre daanaan. waaw da tey bu jàppee ne ko saa saa jël ko fii mën naa jum ci combat bi. parce que da tey par exemple ci lu mu jógee. ki muy bëreel dafa jël benn initiative. waaw. ndeysaan Sokh bu ndaw Bouba. door na mais coup bi dalul. kooku bu ko daloon musiba am de. ndeysaan mais da koo mbil. Bouba amul garde de. Bouba door na génnaat. Bouba ak Sokh bu ndaw. Bouba kalkin bi bari na xaar bi yàgg na. waaye gëm naa bu dalantee mu jeex dal na coup. jàpp na ko mëb nañ ko coup ba. jàpp na ko loolu la bëggoon fàq na ko mu bañ. de appui ma ngay raam. Bouba fàq na ko Sokh na fàq na ko. Sokh bu ndaw Bouba. ku nekk jàpp nga sa ngëmbal morom. ku ci nekk jàpp nga sa ngëmbal morom Sokh bu ndaw Bouba. Sokh bu ndaw moo féete à droite. Bouba féete à gauche Caxabal bu wéeru mu bañ. Caxabal bi ñorul moom Sokh bu ndaw moom la bëggaat de Caxabal la bëggaat. Caxabal da koy def wala. day juum day daanu. day juum père waxoon naa la ko. dafa juum. ni muy bëree baaxul moom Sokh bu ndaw. lim bëree baaxul. lim bëree baaxul tegu ko ci yoon. mais Sokh new. Bouba daan na ko. Sokh new. Bouba daan na ko. kii nekku fi. moo tax man la su ko bëggee sax mën naa juum père. parce que mi ngi caxabal boo xam ne dara new. Caxabal bi ñorul da koo tànn ñaari yoon. Bouba daan na ko. Bouba nañ ko bàyyi xel. nañ bàyyi xale bi xel moom Bouba bu Malika. daan na ko jël bu rëy. jóge na ci victoire bu rëy diggante mag la Dior. mais Cheikh kan xamul li muy bëre lan la. jóge woon na ci victoire bu rëy diggante mag Sokh bu ndaw. caxabal boo xam ne yow. waaye Sokh bu ndaw la ma sabal dox li nga bëre baaxul. war nañ ko xoolaat Sokh bu ndaw li mu bëre baaxul jugal. kii war nañu xoolaat li muy def lan la de. li mooy lamb Sokh bu ndaw. mais góor dafa ndaw. dafa mel ni nekku fi. ndeysaan. Sokh bu ndaw dafa mel ni new. non li mu bëree tegu ko ci yoon.
parce que boo xoolee moom moo def action sax bi ko daan waaw yow yaa ngi bëre poids lourd mu téye boppam mais da koy déglu mais boo xoolee moom moo def action déséquilibré daanu waaw lii nag mooy wane ne lamb dañ koy teylu parce que dama gis pression bi mu ñëwee ci lamb ji te lamb aussi dafa laaj des fois boo amee bis yu mel nii nga respecté ko parce que ñëpp gis nañ ne ci défaite la jógee ci digganteem ak Talfa mu juum ci ñëwaat tey war a rectifié wu ci Bouba kon tey yaakaar naa waroon na jëlal combat bi temps mais nag démérité wul ndax xale la dañ ngay wax ne ko na liggéeyaat mais di wax ni Bouba na ko lamb bàyyi xel parce que ku ne gis na bërki démb digganteem ak Lat Dior tey ñëw na confirmé ci Sokh bu ndaw vraiment xale la boo xamee daal na ko lamb bàyyi xel waaw xale la bu lamb war a bàyyi xel ndax def na ñaari victoire successive te tamit daan na Sokh ndaw jël bu set wecc bu amul benn werante ku mel noonu na ceer lamb war na ko mën a bàyyi xel mais Sokh bu ndaw lan mooy problème am parce que dafa mel ni dafa absenté ci combat bi. waaw Sokh bu ndaw perpale lii problème am mooy xëy na pression bi laa wax ni moo dis ci kawam parce que tey boo xoolee ki nga xam ne mooy Eumeu Junior ginnaaw raay la jógee ñu bokk benn gox kon tey su ñëwee bëre bi mu bëre nga xam ne dafa def round d'observation rek ba jàpp adversaire am daan ko yaakaar naa loolu la waroon a bëre tey parce que Bouba nekk na xale boo xamante ni néewul doole te boo xoolee combat bi dafa mel dafa xaw a sàcc doole tuuti kon moom waroon na jël combat bi temps mais dafa yàkkamti moo tax gis nga jël bi moom moo tenté action déséquilibré Bouba yokk ko mu tëdd waaw loolu nag moo lay wan ne lamb boo ko waajee ba ñëw ba gis bi da nga koy jox aak moom nag xale la bu mën a bëre parce que ku ne gis na diggante ma Petit Lo fii ci biir stade bi na mu ko daanee te bokk ci yaakaaru Pikine yi di yaakaar ci écurie bu Mbek mu écurie Falaye Baldé duñ koy wax ni ko na liggéeyaat rek nga xam ne xale la démérité wul ñu ñaan ba amaatee ko ma yàlla ko ndam mais Bouba na ko lamb bàyyi xel parce que fi gars yi teg seen bët fa la teg bëtam te mu ngi koy wane à tout moment waaw. waaw mi ngi koy wane Lamine dégg nga Thier dégg nga loolu. waaw li Gora Ndoye wax mais Gora Ndoye journée bi tey journée bi nga xamante ne dafa jox amateur yi loolu wax gars yi tey li ñu wisee tey. ma ne Gora tey journée bi ngeen def tey boole ay ndaanaan boole ay champion lan ngeen di wax amateur tey ak ñëw bi nga xamante ne bi ñëw nañ ko. waaw vraiment Thier vraiment tey am satisfaction totale. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di sant yàlla suñu borom di ñaan gërëm suñu ñaari waajur di ñaan yàlla suñu borom may leen fan bu gudd ak wér mais di sant PDG Kandji production parce que tey bis bi su amee ginnaaw yàlla moom la mais di sant équipe bi nga xamante ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi yëpp muy ETDR events bi yëpp di ci jiital PDG Kandji production di ci teg Moustapha Kandji frère am di nuyu ki nga xam ne mooy Mor Mbaye ngéwél gi production di nuyu ki nga xam ne mooy Baye Balla Mbuub bi ñu dippee tey drapeau Serigne Mbaye ki nga xamante ne mooy Khadim Anta Seck vraiment di nuyu tey jii ki nga xamante ni tamit mooy suñu frère nga xamante ni tey mooy Moussa Fall di sant groupe ETDR events yëpp parce que tey lii ñu def tey mu réussir benn nit mënu ko mais di félicité waat Kandji ci confiance bi nga xamante ni tey am na ko ci ñun te yaakaar naa du début à la fin loo wax mu ne góor a géré leen Moustapha géré leen lu muy def woo ñu laaj ñu suñu xalaat te gënuñu ko xam lamb tey moom moo débloqué ay millions su ko neexoon mu wéet ci bisam te bu boobaa dañuy def comme ni ñëpp di def rek ñëw accompagner ko mais dafa jël lépp joxuñu ko lu muy def nañu di ñu xaar suñu xalaat kon ñu ngi koy ñaanal bés bi yàlla may ko ci réussite totale te incha allahu rabbi dina ko ci am parce que Thier gis nga fii boo baaxee sa xol rafet nga yéene nit ñi jàmm rek ngay am parce que tey boo xoolee drapeau bi gis nga drapeau Omaro suñu frère Pagaye Mbaye maa ngi ko seen muy ñëw vraiment muy drapeau yoo xamante ni ñun daf ñu marqué nga gis ki nga xamante ni aussi tamit mooy Baye Balla Mbuub waaw vraiment ñuy sant yàlla di ñaan suñu borom defal ñu jàmm mais daal di wax ni tey bis bi kontaan nañu ci ñu ngi félicité amateurs yi aussi wuy si nañu ñu ngi nuyu amateurs yi ma jiite di nuyu ñi si diaspora bi di nuyu sama yaay di ko ñaanal yàlla may ko fan bu gudd ak wér di nuyu Matar Diop suba teel suma xarit di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ñu ngi waaj Zénith mook Sidi Diop ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm waaw kii di ñëw nag sama rakk la kii man maa koy dalal tey ci plateau bi waaw muy Pagaye Mbaye ndeysaan jaajëf ajab Pagaye Mbaye ñëwal Pagaye dama Touba yow loo def rek yàlla tax nga def ko yàlla sa jàmm yàgg Thier waaw Père Pala waaw ñu ngi fekk xale boo xamante ni waaw mën naa ne mooy l'enfant chéri de Pikine waaw muy Pagaye Mbaye xale boo xamante ni bi mu ñëwee dafa wane boppam ci aar bi waaye xale boo xam ni lépp lu muy def rek da koy teg ci aar teg ko
ci loo xam ne day neex ñi nga xamante ni moom mooy ñi nga xam ne ay fansam lañ. dëgg la ku mel noonu nag bu ko Kandji tuddee drapeau ñun ñëpp dinañu ànd ak moom dalal ko. ñu ngi lay nuyu Pagaye. waaw père maa ngi lay